gis sax ay xale yu nekk ci seeni toilette di def ay Snapchat et cetera et cetera. ñàkk yar rek li ñuy njëkk a def bu ñu demee restaurant mooy Snapchat plat bi génne ko ci seen page et cetera et cetera. Vous invite à manger. Faites un coucou. Aujourd'hui à la aussi team c'est Marijo. discours président Ousmane Sonko bi nag mën naa tasaare te yàlla na yàlla def ndaw ñu dégg ko te am xel muñ ko déggee te ginnaaw buñ ko déggee ñu appliqué ko. Pro dafa wax ci discours am bii mu amal foofu la ci Kaffrine mu ne dañuy jabaloo si ne Pro ñu koy topp ay ndaw lañu mais nekkul ne ay mag a koy topp te ndaw ñoo ñu koy topp nag mu ne dañuy wax ne ñoom amuñu carte d'identité kon jublu koo wax ne ko ñoom mënuñu koo fal te duñ ko fal. ndaw ñi ngir yàlla weddi leen waxi fenkat yooyu seeni fen ab fenkat bu fenee da ngay jël waxam ja nga weddi ko weddi gi gën a gaaw nag pour weddi ko du ceegu da ngay toog di wax journaliste yoo da ngeen di fen da ngeen di jóg jël seeni responsabilité su ñu àggee ci élection yi ngeen dem oto ji massivement loolu mooy taxawaay yéen ñi doon wax ñëpp da ngeen di fen kon jël leen seeni responsabilité yéen ndaw ñi léegi moom nee na kon si kuwut ne bi mu waxee ndaw ñi ci bopp tontu nañ ko ne ko ñun am nañuy carte d'identité kon mu ne problème bi fi mu nekk mooy ndaw ñi dañuy yéex a jël seeni responsabilité bis bu ñu xëyee suba duñ dem oto ji toog di naan attaaya ak di jagg ak yu ñàkk fayda yooyu bu ngoon ne dañuy xaar ngoon bu ngoon jotee ñu dem football yi wala yaas bi laa yu ñàkk fayda yooyu ndaw ñi yooyu yëfi koo la yëfi wadd la li doo nga daaree ñun lañ daan wax daxara kooku yëfi daxara la mooy nit ku yewwul moo def noonu su ngeen ñi gën a yeewu ci ndaw ñi mama bii dees na ko mën a nattoo ci élection yi ñu dëgmal bi xaw ne laa tabaaraka wa taala 14 régions yi kon moo tax ni ko Pro waxee ci compétition la nekk nañu xool ndaw ñi gën a jël seeni responsabilité ci régions yi xam nga sunu journaliste yi li ëpp ci ñoom dañ ñoo yeb te dañ leen a war a jàpp duma leen am na ci ñu baax nag ñoo xam ne ay jàmbaar lañu mais ñu bëri ci ñoom réew mi soxalu leen seen intérêt yi bopp moo leen soxal fu réew mi agsi ba heure bi ñoo ko fa àggal te dinañ jël ñoom itam da nga gis ñooñu dañ ko gën a def ci jamonoy élection yi ñuy joxe ay résultats yu bon mais bépp journaliste bu fi taxee foofu nan ndaw ñu jël seeni responsabilité journaliste yooyu nañu teel a wax ak journaliste yooyu ndaw ñi nañu jël seeni responsabilité gis ngeen yàlla musumaa gis fu mu yónnee ab yónni bàyyi ba mu màggat mu yónni ko ndaw lay jël yónni ko ci ndaw ñi wala yónni ko ci réew mi wala yónni ko ci dëkk ba kon ngir yàlla ndaw ñi jël leen seeni responsabilité ci élection yi ñu dëgmal bu fekkee nag ñoom dañoo bëgg a wax ne Pro ndaw ñee ko topp te amuñu ay carte d'identité ñoom seen bopp xam ne dañuy fen yéen ndaw ñi seen bopp xam ne ñoom dañuy fen waaye lay gën a jëmmal seen wax ji ne dañuy fen weddi leen ko ci élection yi ñuy dëgmal pourquoi présidentielle 2019 Pro daa jël 3e position booba ndaw ñi la te ndaw ñi boobu joxe guñ ko nopp ni ñu ko joxe nopp kon loolu wax ju yàqu la local gi gis ngeen li ko ndaw ñu jox législatif yi gis ngeen li ko ndaw ñu jox bu dutoon nag parti PDS président Macky Sall du am majorité foofu la ci assemblée kan la ndaw ñi ñuy wax ne yor ñu carte d'identité dañooy topp pour président Ousmane Sonko pourtant ñu yóbbu fii président Ousmane Sonko léegi bu ngeen xoolee Pro tamit dafa wax ci Kaolack bu ma juumu démb mu ne am na ci mu ne fii dafa wax ne am na ci ay raisons yoo xam ne moom mën naa xam gu wér ne président Macky Sall da ko ñàkk mooy état bi da ko ñàkk ñoom dañ ko gagné ñoom parti opposant bi mu tudd foofu mu nekk Ziguinchor ga mu dëkk moom xam na ne dañ ko gagné Dakar ga mu dëkk da koy gagné Mbacké ga ñu dëkk dañ koy gagné Ndar dañ koy gagné Thiès dañ koy gagné waaye léegi yi ñu limut ngir yàlla yéen jël leen seeni responsabilité ñi ñu xas lim ne ñii moom xam nañ ne am nañ ci yaakaar ak kóolute maa ngi ñaan ñoom yaakaar bu ñu ko tas mais yii ñi limugul nga xam ne yéen nañu tiit yéen a war a gën a njëkk a wane seeni responsabilité wan foofu nag waa Kaffrine ne leen yéen ndax du ngeen jël seeni responsabilité ba élection yi ñu dëgmal ngeen bokk ci ñi changé parce que changement day am te région bu ne war ngaa mën a def effort wane li changé réew mi fii la changé woo waa Mbàkke ne ñun ñoo changé réew mi waa Kaffrine ne déedéet fii la waa Ziguinchor ne ñun la waa Ndar ne ñun la yooyu bu nu mànkoo ci nii réew mi day changé forcément kon rek na ndaw ñi jël seeni responsabilité te ñi gën a war a jël seeni responsabilité mooy ndaw ñi parce que avenir réew mi ci loxol ndaw ñi la mag ñi jeexal nañu ci gàttal ndaw ñi ñoo war a dund ci gàttal génération bi ñoo war a gën a jël seeni responsabilité balaa seeni doom yem àgg fekk ñu commencé tabax réew mi wala réew mi tabax ba noppi te man dama gëm ne bu ndaw ñi jëlee seeni responsabilité élection yi premier tour jël bu métti lay doon gis nga ñoom ñii dañuy fen ñi ngeen di dégg ñu naan ay deuxième tour mënut a am lay tax mu ñàkk bañ a am nag mooy yéen ndaw ñi dem leen ngeen jëlee seeni responsabilité bis bu ngeen jëlee seen responsabilité càcc ci mënut a am ndaxte taux de participation bi du doon taux bu faible bu ñàkkee faible nag sàcc mënut a fa am mais bu faible sàcc mën naa am moo tax ndaw ñi rikk ngir yàlla li ngeen doon sonn démb ak barki démb ay milliers nit dee ci ay milliers nit lagge ci ay milliers nit dugg ci koso bi ay milliers nit seen alal yàqu ci ay milliers nit dem ci États-Unis tukki ci ba mu jeex yooyu li koy saafara yëpp mooy lii la ñoo xeex rikk bu ñu raté combat bi te li tax ma ne
démb dama dégg kii émission kii mu ne boo xoolee li commencé année bi ñi am 18 ans fukki at ak juróom-ñett ci réew mi jàpp 20 ans ba 25 ans 30 ans ba 30 ans ba 35 ans ba 40 ans ak yu demee noonu ba 45 ans boo leen dee xool ñoo ngi ci fii tamit ñoo ngi ci PC 52% ñii ñëpp mën nga ne pro la ñu àndal ginnaaw yàlla. parce que ñii côté ñi nekk fii yëpp li yéegi fii yëpp boo xoolee bëgg nañ changement te ñu bëgg changement ñëpp ginnaaw yàlla fukk yoo ci jël mën nga ne juróom-ñeent yi ñu ngi ci projet Pastef kon ñii bu ñu jëlee seen i responsabilité rek damay gëm ne dañuy gagné élection yi en 100% parce que bu ñu fàtte ne 51% rek bu ñu ko amee gagné nañu mais man damaa gëm ne bu ndaw ñi jëlee seen responsabilité mën nañoo dem ba 75%. bu dee mag ñi naka jekk bu ngeen xoolee élection mosaan am ñooy njëm woote yi mais bii pas ndaw ñi seen bopp ñoo war a génnal seen bopp jël seen i responsabilité dem woote ci kon compétition bi pro waxoon ne ci compétition lañ nekk yéen raison bu ci gën a ëpp ay ndaw yu ndaanati gën a bëgg réew mi gën a bëgg projet bi gën a gëm réew mi gën a gëm bopp yooyu ba mu yeex day leen ko xoolee ci élection yi raison ba gën a ñàkk moom jàpp leen ne foofu la ndaw ñi gën a nelawee foofu la ndaw ñi gën a waddee wala yaas bi la ba tax daal mag ñi maa ngi ñaan wala ndaw ñi maa ngi naan du ma wax mag ñi man ndaw ñi laay waxal ndaw ñi nañu jël seen i responsabilité loolu moo ciy fekk ba ci sax mag ñi ndaw ñi ñoo leen war a gën a dimbali ñu génn dem woote ji waaye nañu jàppalantee ci suñu biir man daal élection yi vraiment wax dëgg yàlla gëm naa ne moom lu néew a ci des daal lu néew a ci des waaw lu néew a ci des moo tax ndaw ñi nañu góorlu ngir yàlla te bañ a topp attaaye yeeg jag yeeg wax yu amul njëriñ yeeg yu demee noonu nañuy jël suñuy responsabilité dem woote ji loolu rek mooy loolu foofu rek la mbir mi des